internet yi Les Infos TV dal leen ak jàmm ci xibaar woy leen di abonné di like bu la neexee tamit ngi ni partager vidéo yi ginnaaw moom mi di Macky Sall ak première dame Marème Faye Sall ba nu demee fa li nga xam moo di ca Touba Mbacké dëkk bu sell ba ziyaare ji ki nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lool ànd ak wér gi yaram moom mi di Marème Faye Sall nag mu def fa nag ay gestes yoo xam seen ak manière yoo xam seen ak président Macky Sall ba tax na instant bi nag patriote yi ci bari ak sénégalais yi ci bari daal ñoo ngi ci wax rek ginnaaw nag yaa moo di Marème Faye Sall nag geste yi garaaw yoo xamante ne si ne nag def na ko nag mu nekk nag loo xam si nag jaaxal na ñu bare ginnaaw Macky Sall moom sax dem fële nga xam moo di ca Touba nekk sa ëllëg daal la fa taw bu mag a mag ak milliards yi nga xam waxoon nañ ko dugal nañ ko ci milliards yi ñu waxoon na dugal nañ ko ci mbënd ma ci Touba nag askan wi nag di laaj naan ana yooyu nag fan la jaar ndax na assainissement bi islam daal Touba daal comme géej bi mu fa tawee daal ndox ma rek baaxee na fa torop nag mu jaaxal ñu ci bari dina leen toppal xibaar boobu jaa ngeen jëf dee leen woy di abonné